bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalaatu wassalaamu ala asrafil mursalin wa ala alihi wa saxaabatihi ajmain. Mbokki MT TV ñi ngi leen di nuyu di leen ñaanal yàlla jàmm ak tawfiq. xam naa tey ñu ñëw ak yéen ci secret noob bu yéeme ci ayatul kursi nga xam ni moom secret la bu nga xam ni bu am doole la ci wàllu noob ak lu mel ni jubale. moom nag ayatul kursi 17 miim la. 17 miim mooy fukki miim ak juróom ñaar. fukki miim ak juróom ñaar yooyu nag yépp da nga koy tijji comme exemple bi nii ñu leen ko bindalee nii. miim boo yegg danga koy tijji ba muy fukki miim yi ak juróom ñaar. su ko defee miim bu nekk nga dugal ca adat ba nga xamante ni fukk yi ak juróom ñaar jeex na muy fekk miim ak juróom ñaar. su ko defee soo paree nag ci miim yooyu nga xam ne yaa ngi ko doon tijji bu ci nekk nga dugal ca tur yi nag su fekkee dafa am ko bëgg a nopp dangay def turam ci suuf sa tur ci kaw comme noonu kazalik. su fekkee nit keneen moo la koy defloo moom mi nga xam ne moo ñëw ci yow di sàkk loolu moom la turam di nekk ci kaw ki ci des turam nekk ci suuf. nga dugal ko noonu ba miim yi mat nga tëj yépp. soo paree nga lem feuille bi. soo koy lem nag doo ko lem comme ni ñuy lemee téere mais danga koy taxañ rek mel ni ku ko rulle ba mu sew nga dugal ko ci butéel. boo ko defee ci butéel nga wutu meewum nag, meew moo xam ne meewu nag la, nga sol ko ci ba mu fees ci. soo ko ci solee ba nga xamante ni meew mi fees na, su ko defee ba ëmb fooy bi nga gas ba mu xoot nag nga dugal ci butéel bi suul ko. incha allah lu meew mi di gën a way mooy gën a jàpp. kon loolu secret noob la bu yéeme ci ayatul kursi. incha allah ñoo leen ko doon baaxee di ñaan mbokk yi ñu yokk abonné ci chaîne bi di MT TV di partager vidéo yi incha allah te it di j'aime vidéo yi pour ñuy mën a xam ni yéen a ñuy bàyyi xel. incha allahu lépp lu nga xamante ni lu leen yitteel la mën ngeen ko def ci commentaire yi incha allah su ko defee dinañ ci bàyyi xel. wasalaamaaleykum wa rahmatullah.